gaa yi commentaire yi amin lañ ca soxla waaw kuy siisu bokkoo gaa yi siyaar naa leen su ngeen gisee sama kanam gi nii mu bellee ngeen xam ne président Ousmane Sonko waxati na te xam nga waxu président Ousmane Sonko day suuxat xolu patriote yi parce que barki démb génn naa na leen bépp patriote boo xam ne fu ñoon nga meroon nga baa nga am la doon jàpp sa xel delloo sil sa xel te xam ne président Ousmane Sonko cellam joojee duy nelaw noppeem googee du ñàkk xam noppeem googee du fàtte xam nga barki démb waxoon naa leen ko booba déeyoon nañ ma waxoon naa leen noppi président Ousmane Sonko du fàtte noppeem du ñàkk xam cellam sore naak ay nelaw waxoon naa leen ko barki démb gor dëgg soo koy wër jàppal ma jëmm ci barke Seydina Mohamed booy wër gor dëgg kii du politicien de képp kuy politique nga politique kii di politicien wax na nag point yu baree yoo xam ne màggal gii ñu nekk tax mënuñu ko toj benn par benn waaye wax nga nag heure bi nga war a wax ndax fekk nga suñ xol bi sedd guy ak glace ndax màggal suñ Tuubaa gi nga gën koo seral nag ba mu gën a sedd ndax bu nekkee ci màggal gi noose màggal gi di bëgge màggal gi nga yëkkatiwaat sa kàddu yi am jom yii sa kàddu yi am fulla yii sa kàddu yu sell yii delloo si waat ñëpp ñu raagi jubaat suñ xol dana ci gën a sedd kon nag patriote yi na ngeen xam ne gor si ngeen seqaloon mi ngi fi gor si ngeen waxaloon mi ngi fi gor sa ngeen daan jëflanteel mi ngi fi bépp patriote boo xam ne wax na lu la naqari ba mu la saf bu la ko Ousmane Sonko waxul suñ la defee lu la naqari ba mu la naqari bu la ko Ousmane Sonko deful ndax ñun ñëpp président Ousmane Sonko lañ am lanteel barke man boog président Ousmane Sonko mi laa am lanteel yeesalaat nag sama bëgg ci moom yeesalaat nag sama topp jàppale ci moom yeesalaat sama jàppale ci moom maa ngi ko yeesalaat te ngeen xam ne man naka jekk bis bu yàlla sàkk sama xel day dal président Ousmane Sonko day gën a dal ci moom ndax man xool naa ko biir ak bitti xam naa ne gor la képp kuy falu di bew kii bokku ci kuy falu di fuuy kii bokku ci kii kam xamoon daaw ak kim xam leen a yam ci moom barke Seydina Muhammad te képp ku muy jàppe jom la lay jàppee fulla la lay jàppe dignité la lay jàppe moom président Ousmane Sonko bi kon nag dalalal sa xel bu baax patriote yi dégg nañ li nga wax te maa ngi woo patriote yëpp ngeen gëstu discours bi dem ba ca fond discours ba ngeen déglu ko yéen politiciens yi xur dab bi yépp dégg ngeen seen wàll ca nag wax waaw politiciens yi xur dab yi am na fi yu xur dab yi du seen sax moroom nag moom du seen moroom moom lii muy politique xajut ci benn politicien xur dab am na ci koo xam ne bopp bi mel ne tegoog weele kooku moom xam nga taxul Ousmane Sonko di wax yambar moom mi taxawaan sama montre bi mën naa tey la kër te ay bokkam xiif lekkuñu naanuñu kooku xam nga su taxul Ousmane Sonko di wax koo xam ne day singali ay jigéen di lijjanti ay saag yi jigéen kooku samp jeeg moroomam jeegam kooku taxul Ousmane Sonko di wax kon ku tax Ousmane Sonko di wax kooku waxagut de kookaa tax Ousmane Sonko di wax te moo tax ma ne leen ñi leen yónni ñi ngi ne patt ñëmew ñoo wax di yónnee kon Ousmane Sonko xam na liñ xam doxalal ñun 20 ans lañ demandé 20 ans lañ lay jàppale 20 ans ñaar fukki at yi wow koŋ juróom yi jeex ñu dàbbale ci yeneen juróom yi jeex ñu dobbale ci yeneen juróom ba muy ñeenti juróom di ñaar fukk ci at lañ koy ànd ak yow barke Seydina Muhammad dum trahir projet bi du la trahir billahi te bu la Sénégal trahir billahi Sénégal dina mel ne dina romb Paris ñun xeeb nañ Paris léegi ñun suñ bët teggi nañ ko Paris bu yàgg na romb nañ Paris amuñu pétrole amuñu gaz amuñu zircon amuñu suuf su baax Paris amul yooyu yëpp ñun am nañ suuf su baax ñu ngi bay noor di bay nawet ñi am nañ pétrole am nañ zircon am nañ gaz am nañ xeer bu ñuul am nañ xeer bu xonq am nañ suuf am nañ ndox ñun duñ moroomam Paris nañ leen tegg suñu bët bii ñu teg Paris nit boo bëggee mel ne moom da nga koo ñeete ñeewatuñ Paris ndax président Ousmane Sonko dégg ngeen ko procès bi dégg ngeen li mu wax te digoon nañu daje ba ñëw na lam ca leeral lépp dégg ngeen ko kon nag na ngeen xam ne Sénégal ci neex la jëm barke Seydina Muhammad yeesal naa sama jàppale ci yow feddli naa sama cofeel ci yow feddli naa sama bëgg ci yow président Ousmane Sonko naam nag maa ngi Tuubaa waaye sama xel du jóg ci yow sama yaakaar du tas mukk ci yow yàlla na la yàlla gën a dooleel barke Seydina Muhammad gaa yi commentaire yi amin lañ ca soxla waaw kuy siisu bokkoo